Seydou Ousmane jërëjëf liggéey bi rafet na yàlla fay la lii mooy xitaamuhu misk soo gisee waxtu bu nekk ma leen di soññi ci lu mel nii mooy buñ nekkul ci lii rek nekk ci leneen te jamono ji ñu toll lu waaye am ci lu baax téye ko ak sa fukki baaraam ndax am lu baax yombul ci jamono bi gën naa bari nag am ko bañ na am nga ko nga ñàkkaat ko te li baax yépp alxuraan ci gën te di dajee di ko jàng ak di ko firi ak di ko waxtaanee daf ñuy téel suñu alxuraan ba duñu rëcc rawatina façon njàngin mii nga xam ne yitte dëgg moo koy def ndax damay seetlu ku fi toog ren jàng mbaa nga jàngee beneen place bu at mi dellu see boo toogaatee ku la déglu te xam qiraa dëgg dana xam ne yokk nga effort te njàng mi ngeen di jàng njàngum qualité la fa lillahi alhamdu wa shukru suñu firee li tolloog temps bi ba noppi na ngeen ko ubbee woon ci jàng ngeen tëjee ko am nañ yaakaar ne danañ dajeeg nangug yàlla diiru koor gi bis bu ne ma déglu ku ma ci déglu rek sama xol gën a tooy li may gën a yëngal nag du njàng mi rek waaye da ngay yëg cawarte gi ci borom di def maa ngi ciy seetlu koo xam ne dafa mos a jàng ay aayaat am ci benn erreur bu mu def rek benn erreur bu sew boo xam ne sax ku dul expert ci wàllu mën nga koo déglu te doo xam ne def na ko mais bi mu remarqué erreur boobu dafa dellu si waat jàngaat ci même instant loolu keroog marqué na ma lool yow mi nga xam ne nag yaa nekk ci seen kanam nekk ci seen ginnaaw dama la wax ne équipe bi sa équipe la ndax équipe bu ne dana am entraîneur boo xam ne moom lañ koy dénk nga ànd ak ñoom ci liggéey boobu te du ñuy jàng am na ñeneen ñoo xam ne yàlla dogal na tey ngant moo leen téye ñëw ku mel ni Cheikh Medoune Cissé waaye yàlla li muy def noonu la darsu bi ñu mujj a tafsir ca daara ja moom moo ubbi bu ngeen demee ba ci chaîne bi da ngeen ko fa fekk te yàlla dogal mu am ngant ak ñenn ñi mel ni moom waaye ñi teew nii jàng da ngay yëg ne lépp mat na lépp rafet na fa lillahi alhamdu wa shukru ci ki njëkkee ba ki mujjee li tax nag mën a la abal ma micro bi yow sa jaan wàcc na yow laay jaajëf joo wàccagul ndax diina lislaam ji bu ñu naxante benn loxo mënu ko yor ku ne bul xeeb effort yi nga man ci def ko ci sotle lislaam te xam ne njëriñ li ci sa bopp lay dellu kenn ku nekk ci ñun fi mu manee bu fa jàppee rek lislaam ji dana dox te bu lislaam gi yëkkati ko rek ñu yëkkati ko waaye bu lislaam ji wàccee rek ñu torox ki amam la am nay jaamu yàlla ci amam bu jaamu yàlla yi ci des jotee mu ñëw ànd ceeg ñëpp waaye la nga xam ne nag la ko ci yàlla dénkul ko ña ca des bu mu ci emoog ña ca des ki am xam-xam tamit noonu bu ñuy jaamu yàlla mu ñëw ànd ak ñëpp waaye gannaaw bu ñëpp defee li leen war ci farata nag moom sas nañ ko sasaw fàttali ak a jàngale ak a leeral ki nga xam ne it yàlla may na ko mu am lu mu encouragé ndax am na ci ñoo xam ne ñoom dañuy encouragé nit ñi mën naa am yoruñ luñ la jox mën naa am yoruñ luñ jàngal waaye foo dajeeg ñoom sa pas-pas gën a dëgër ci alquran sa pas-pas gën a dëgër ci lislaam ñooñu buñ xeeb seen tashjiaat yooyu ndax rajulu muminun min ali firawna ak habibu najaar biñ tafsir ci biir saar wi encouragé nit ñi ci lu baax rek moo leen yóbbu aljana loolu it buñ ko xeeb jotaay bii nag man personnellement daf may faral di laal ndax waxtu wuñ ko teewee dafa bari lu sama xel di daj bu ma nattee ñu bari ci ñu teew ginnaaw kilifa yi ay ndaw la ñoo xam ne seen karaw mu ngi ñuul ku ci biir ñooñu ñi ci gën a bari waat encore nit lañ ñu nekk ci marché bi di daan doole waaye da nga yëg ne bu ñu teewee ci jotaay bii doo leen xàmmeeg ñi des ci daara ji yor téere yi di jàng ba tey loolu lu mu lay xamal mooy ñu nga ca marché ba waaye teguñ seeni téere ñu ngi topp xam-xam ñu ngi toppatoo xam-xam ñu ngi koy gëstu Sidi Mouhamed Guèye mii sànq dafa am ku ma junj ne ma ki sol lu mel nangam ku la soppale yaa ngi wax mu ngi daanu rek ma ne ko commerçant la de li may wax bu ci xamul woon dara du ko dugg mais da cee xam dara c'est possible ci jamono bii ñu toll jàng ba xam li doomu soxna yëpp jàng ut métier liggéey ci ba am teraanga bi ñëpp am c'est possible ci jamono bii ñu toll waxtu wu nekk sama encouragement sama tashjih ci yéen foofu laa koy jëmale ginnaaw boo xamee li nga war a xam fexeel ba ut am li nga war a am
Cheikh Abdou Salaam radiyallahu anhu daf ñu doon wax ne jamono ngi nii ku jàng ba xam te amoo amaana nga naxe waaye ku góorgóorlu ba am te xamoo amaana ñu nax la ku bugg a mucc ci ñu nax la mucc ci naxe ba jàng jotee jàngal ba xam te jëfee li nga xam waaye utal ba am loo jaamoo yàlla. te loolu nag waxtu wu nekk ma soññi leen ci te gis naa ne yéen ci ñi gën a bëri ci ñu teew fii bu ñu xëyee seen place dañuy ubbi ci fa lillahi alhamdu wa shukru mën naa laa wax sax ñoo ëpp ñi nga xam ne bu ñu xëyee dañuy dem ca daara ji jàngale ci. lu mel noonu nag tant que ñu ngi koy gis suñ xel mu ngi dal ci lislaam ndax bu fekkee borom xam-xam yi nekkatuñ ci marché ba kan mooy régler la fay xew bu dee borom xam-xam yi nekkatuñ ci waaru liggéey bi nekkatuñ ci business bi kan moo fay dimbale diine ci business bi. fa lillahi alhamdu wa shukru yàlla na yàlla fay leen seen liggéey bi rafet na man sama kàddu du dara lu dul ñaanal leen yàlla ci wet googu sant leen gërëm leen. en kantaan sant gërëm gi nga xam ne nag dafa aju ci jotaay bi ni mu yàgg a demee Seydina Ousmane mii di suñ kilifa moo koy def wuutuñu ci ñun ñëpp. waaye lii dama leen ko doon delloolee njukkal comme ni ma ko daan defee dalee ko ci Seydina Ousmane ak ñi nga ànd ak ci liggéey bi ak ñeneen ñoo xam ne léegi nga may wan liste koor gi bis bu ne ndax jàng alxuraan mi kaamil bi bokkut ak façon njàng mii ginnaaw njàng mii ak jàng alxuraan bi am na ay dog léegi la may wan lim bi ñu def ci latif lim bi ñu def ci salaatul fatihi lim bi ñu def ci istighfar mu nekk junne yu bëree bari daanaka bëri gee tax sax bugguma mu tudd ko waaye yàlla moom gis na loolu te loolu luñ ci jublu rek mooy na koor gi fees dell ak jaamu yàlla nga xam ne boo tegee jukki bi yaa ngi ci kurus gi li la war ci jukki bi boo ko defee def li la war ci kurus gi doo fa amati temps booy perte temps loolu doy na la li ñuy wax xëcc koor du ma wax dàq koor looloo taxoon ñu feesaloon programme koor gi dell ak jaamu yàlla te loolu yëpp macha allah alhamdulilah ka yor dog ya moom dog ya rek lay lijjanti bu xëyee séddale na ñiy jël ka yor jukki ba rek lay lijjanti na jukki yëpp mat ka yor façon njàng mii gaa ñi di jàngee fi mooy Seydina Ousmane bu xëyee loolu rek lay lijjanti loolu lay nekk ña nekk ca tafsir ba di tafsir defe naa ne lii nag buñ koy am ci koor gu nekk aljuma bu dee ci biir semaine bi ci lu dul koor it ñu di ko am loolu nafar la moo xam ne mu yaatoo yaatu la loolu mooy daaru az-zikra madrasa it loolu lay jëriñ liggéey boobu nag man kese mënuma ko waaye fa lillahi alhamdu wa shukru bu amee résultat bu ñuy sante yàlla yéen ñii nekk ci suuf moo tax léeg-léeg sax man ma xaw a tayal wala ma xaw a sonn ba xaw a kii waaye bu sama xel dajee ne am na ñooñ sëñ Maodo mii mu ngi fa darsu bu dugg mu commentaire ci nga xam ne déglu na ko te topp na ko lu mu ca mën a dolli mu dolli ko ca ñu mel noonu ak ñeneen ci ñooñ jàngukaay ñooñ jàng nañ ba noppi dañuy nafar si ñooñ dañuy dolleeku dana tax boo demoon ba nar a tayal wala nga nar a sonn sax doo ko ñemeeti ndax bu sa xel demee ci ñooñ da nga defaat yitte dellu si waat ci daara ji jàngale yàlla na yàlla fay leen jàngalekat daal balaa muy sawar a jàngale mu gis ñuy jàng si te nangoo jàng loolu mooy sawarloo jàngkat te wax dëgg yàlla zikra bari na ñuy jàng si ñooñ sax jàng nañ ba pare dañoo xëy na rek dafa am lu leen tax a jug loolu yokku lay doon ak leerlu ak xëy na gën a dooleel mbir mi waaye yëg naa ci biir daara ji ñooñ ba ñu amee darsu di ko jàngale boobu ubbeeguma daara ci fa lillahi alhamdu wa shukru mudaakara lay doon foofu seen mbaax nag moo tax buñ dajee rek mu mel ni Bachir koo ne defal fatwa mu ne li ngay wax doy nañu koo ne waxtaanal ci thème sax problème ngay am ku nangoo waxtaan ci benn thème bu dul ñiy jàng alquran nga gis ku ñëw ci zikra nangoo toog jàngale rek problème la te man wax naa ñoom ñëpp ne tashji'a leen nit ñi ci ñuy def loolu waaye xëy na ñoom dafa am luñ bëgg rek moo tax ñuy defee noonu maa ngi leen di jaajëfal Sidi Mouhamed Sall jërë ngeen jëf Sidi Ali Lay jërë ngeen jëf imam Ousseynou mii toog nag jugee ba njaareem ndax jotaay bi ci turu az zikra kaddu yi nga xam ne buñ teewoon seen njiit Seydi Babacar wala xaaj Khalifa dana ko yëkkati moom moo leen ci wuutu tey def ko su ko yëkkatee ba noppi nag Seydina Ousmane li ci des daanaka mat na sëñ Ousmane dana jàllale kaddu gi ci mbokk yi la ko jiitu Seydi Ali Lay ñi fi teew ci ay borom xam-xam ñoo xam ne bu ma noppi woon ñu toog fi tafsir bari nañ lool ñooñu nag ñenn ñi ci biir zikra ñenn ñi ci des ay invitation lañ rek yoo xam ne mbokk yu baax yi ñoo leen ko yëgal ñu ñëw teew Seydi Ali Lay di borom xam-xam di aalim di jàmbaar gànnaar la génnee waaye fa lillahi alhamdu wa shukru balaa dem gànnaar li ñuy jàng fii jàng na ko te ba tey wàccut yoonu jàngale fa lillahi alhamdu wa shukru moom it ñu jox ko kaddu mu wax ci seen tur ñoom ñooñ ci kaddu yi gàtt Seydina Ousmane jotale kaddu yi ngërëm yi ci mbokk yi ak ci njaboot yi ak ci kilifa yi ñu jox Baye Serigne mu dénk leen kaddu yam laan leen di dénk ci ñaan waaye tamit ci ñaanal leen yàlla li nga xam ne nag mooy doon xitaamuhu miski bi mooy bu daanoo bu kàddoom yooyu daanoo ñaan gi ñun ñëppay àndandoor jàng fatiha jàng suratu yaasin ci sirru boobu ñu ko miine jàngee ci daara ji ñun ñëpp ñu labal ci suñu xaajo ndax réew mii soxla na ñaan ñi dëkkee réew mi soxla na ñaan kër yi soxla na ñaan borom kër yi soxla na ñaan njaboot yi soxla na ñaan
xaajo yooyu yëpp nag dañ koy dëxañ ci biir suratu yaasin boobu mu nekk lu ñuy jàng qiraa jamaiya insha allahu taala ñu tëjee ko jotaay bi bismillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. alhamdulillahi allazi jallat qudratuhu wa taqaddasat asmaa'uhu wa yusabbihu rahdu bihamdihi summa salaatuhu wa salaamuhu ala habibihi wa rasulihi wa ala alihi wa ashaabihi summa radiyallahu an saahibil xatmiyati wal katmiyati saahibil maqaamatil aaliyati wat tariqatil fadilati muusilatil abdi ila futuhaati rabbaniyati kama qaala shaykhuna aljalil lahu xafifun min al awraadi yusilu man qad laazama alxahda xaqan lil futuhaati. bokki jullit yu tedd yi, gannaaw bu ñu santee yàlla subhaanahu wa taala, julli di sëlmal ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu jullit te mooy jàmm ju bari ju ànd ak yërmande ak barke. yal na yàlla def ko ci yéen te def ko ci ñun. ñi ngi jiital ci nuyoo bi ki yàlla jiital ci jataay bi mu woote jataay bi di xaritu ñépp, di soppee ñépp, di njëriñal ñépp, muy Cheikh Mouhamadoul Bachir. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel bu baax, waaye di la ñaanal yàlla. ñaarele sunu nuyoo ci Baye Alhaaji Sëriñ Ñang mi nga xam ne mooy borom barab bi di borom jataay bi. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel, di la ñaanal yàlla. tey lañu ko doog a gis, waaye yaakaar naa ñu bari ci ñun yàgg nañu dégg turam ci liggéey bu rëy bu muy liggéey ci diine ji, muy liggéey boo xam ne bu am solo la. jaami yàlla yëpp ñi ngi koy rafetlu. xam naa ne yéem na ma sax jataay bu yàgg bi nga toog ci jataay bi, ndax ñun li ñu gën a miin mooy ñi yàlla dénk dara néew na ñi yàgg ci jataay yu ñu mel. dañuy ñëw rekk daldi nuyoo wax la ñuy wax walla def la ñuy def daldi dem. jataay bi yàgg na te ku ko xool xam ne mag la. te léegi ñaara dal nit ñi yitte yu bari ak tawat bu bari. ku boole yooyu nag toog ci jataay bu yàggee nii dëgg-dëgg dafay wane ne kilifa gu mat kilifa la, waaye lii ñuy def lu ko yitteel la. kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal yàlla, yal na yàlla fay li yiw ci daraja yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bokk nga ci ñi nga xam ne bi la yàlla joxe li ñëpp bëgg muy alal, jël nga ko di ko jox jaami yàlla yépp, di tabax ay barabi jaamukaay yàlla di ko jox jaamu yàlla yi ñu ciy jaamu yàlla. loolu liggéey bu rëy la. ñu ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, di la ndokkeel, waaye di la ñaanal yàlla ci loolu. rawatina daara jooju nga xam ne ma nga ca Kër Massar nga tabax ko jox ko sëriñ bi, mu nekk liggéey boo xam ne bu rëy rëy la. ñépp kontaan nañ ci, am nañ ci mbégte. ñu ngi lay ñaanal yàlla, yal na yàlla fay li yiw bi jaay nabina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi ñettelee sunu nuyoo ci sëriñ Ousmane Cissé mii nga xam ne ni ko Hadji Ousmane Ndiaye waxee, ku miin sëriñ bi rek miin nga ko. jataay yu bëree bëri moo ciy ànd ak moom tabaarakallahu. ñu bëree bëri miin nañ ko ci jataay yi. kon Seydina Ousmane ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la ndokkeel, di la ñaanal yàlla. yaakaar naa ñu bëri xàmme nañ la ci image. siyaar leew nañu seen bu daaw bi ba sëriñ bi di waxtaan wu rëy wu am solo wa, moo waaxu ba tiim ko daldi ne ko continuer
Seydina Ousmane continuer jooja ñu baree bare nga ko waxaloon yàlla xam na ko. ñu ngi lay ndokkeel di la jaajëfal di la ñaanal yàlla. ñoo ngi ndokkeel bu baax way juróom wi fi nekk moom itam ndax war nañoo ndokkeel ñëpp waaye moom moo ci jiitu ndax li ñuy ñaanal mboolem jigéen ju tabaarakallaa ju ñu dénkaane mooy doom ju baax doom ju xam njëriñ doom juy jëriñ jaami yàlla it doom jooju la ko yàlla jox kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñaanal la yàlla na yàlla yàggal la fi nga gunge njaboot gi ba ca kanam lu yomb yàlla na ko yàlla def bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw loolu ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ku lim juum ñi ñu tudd danañu yóbbaale mboolem ñi ñu tuddut waaye ñëpp ñi ngi leen di ziyaar ndokkeel leen ci koor gi ñu jógee ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na yàlla nangul ñu sunu koor ñu fekkee ku diwén yu baree bari bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kàddu gi kàddu gu gàtt lay doon muy ak cant ak ngërëm ak ñaan goo xam ne waa Azikra yëpp ñoo daje ne nañu ko sant Cheikh Mouhamadoul Bachir ci taxawaay bu rëy bi nga xam ne taxaw na ko ci Azikra njàngale yu am solo yi nga xam ne ma ngi ko fay def jamono ju nekk waaye mboolem jàngale yu muy jàngale ci biir réew mi tabaarakallahu jamono ju nekk mi ngi ñu koy jotal léegi ñiy jëriñu ci njàngalem ci biir àdduna bi moom sax xamu ko waaye ñi koy jël di ko jàllale sax xamuñu ko yàlla xam na ko kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ñaanal yàlla ci taxawaay yooyu yàlla na yàlla sàmm la taxaar la ndax Azikra de groupe yi bëri na waaye groupe bu ñu mel ku doon xool groupe yi ci biir réew mi yëpp mën naa wax ne doo ko gis groupe boo xam ne bu dul koor ajjuma bu jot ñi wàcce kaamil ani bi yëpp amul benn ajjuma buy jàll lu dul ne wàcc nañu kaamil su koor gi ñëwee moo xam fanweeri fan la wala ñaar fukk ak juróom-ñeent la bët bu set danañu wàcce kaamil ba koor gi jeex loolu kenn xamul du mu toll rawatina nag dogi ñaan yi nga xam ne jamono ju nekk ñu ngi ko fay dugal ñi di ko zikar rawatina jamono yi mbas mi duggee ci réew mi bees turu yàlla wu xel daj rek salaatu ala nabi bu xel daj sëriñ bi joxe na ko ngir ñi ñaan jàmm ci réew ragal naa ne la ñu fay jàng ci istixfaar yàlla mën na cee dëgg jéggal mboolem waa réew mi lañ fay jàng ci salaatu ala nabi yàlla mën na cee dëgg dugal waa réew mi yëpp aljana kon sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci loolu di la ñaanal yàlla booy siifar groupe bi dangay laaj sax ndax sëriñ bi danay nelaw loolu ngay wax ndax amul benn waxtu ci waxtu yu guddi gi lu dul ne rek mos na koo nekk ci groupe bi di tontu ay laaj wala muy def yeneen ni waxtaan di ko jàllaleel jaami yàlla yi kon sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci loolu waa Azikra yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm di la ndokkeel di la ñaanal yàlla jaajëfal la nag ci tafsir bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def diiraa koor bi lii la ci sa jot may yëpp jagleel nga ko tafsir bi te ñi nga ànd danañ ci def yitte ba ñi teew ci jataay beeg ñi ne ci biti jataay bi ci biir réew mi ak bitim réew yëpp danañu ci jot ñu ngi lay ndokkeel ci tafsir boobu ñaanal la yàlla ndax tafsir lu jafe la ku xam alquran xam xeeti xam-xam yi nit di dajale ba toog mën koo firi ku koy firi da ngay xam ne jàng-jàngul hut waaye dafa jàng waaye bam jàngee dafa xam li mu jàng waaye dafa ànd ak mayug yàlla nag ndax nit jàng na téere yu bari ñuy jàng ci darsu yi ba toog ñuy firil ko alquran baqara ba naasi te mënut a teg alquran di ko firi lu bare la jàngkat yëpp xam nañ loolu alquran du hut nitu caaxaan moo koy firi ku am jagleel yàlla dëgg moo koy firi rawatina nii nga firi ñi tey aayaat yi nga xam ne moom nga doon firi xam naa li nga wax ci fa minha rakubuhum wa minha yakuluun ragal naa ne suñu jógee fii suba ku gisati yi ñuy war wala nga gis yi ñuy lekk wala nga gis yi nga xam ne dañuy boole war leen ak lekk leen ak naan seeni soow da nga leen xool yeneen ni bët rawatina li nga jàngal léegi ci nutu fa ragal naa ne loolu bind bu bees la ci jàngkat yu bare bari kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci taxawaay ñoo ngi bëgg a guddal ay bokk yi nañu jéggal ci guddal gi su ko defee fi ñu tëjee rek mooy laaye biir bokk yi fi teew yëpp ak ñi ñuy déglu wala ñi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ragal naa ne léegi ñëpp xàmme nañ ko ci image yi ci waxtaan yu bare bari yu muy def fii ci Azikra ak yeneen ni jataay ci biir réew mi waaye Mouhamadoul Bachir mii maa ngi leen di wax ne du hut rek borom xam-xam
duhut rek ab jàngalekat waaye nitu yàlla la. loolu ragal naa ne ñu bari ci yéen xam nañu ko wala ñi ko xamutit foog nañu ko. ñi nga xam ne dañoo foog ne nitu yàlla la maa ngi leen di confirmer ni nitu yàlla la. ñi nga xam ne dañ ko njortoon maa ngi leen di dëgëral seeni njort. ñi ko xamutoon it maa ngi leen koy xamal dafa wóor laa ko teg nag ndax amul benn nitu yàlla bu fi mos a jaar ci nitu yàlla yi lu dul ne lam xamoon ba yegg ci maqaama yooyu mu yéegoon di ko rëkk ci sijaadaam lu dul ne la ca gën a rëy mi ngi fanaan ci dënn moom mi man du ma waxat loolu moom benn sikki amu ci mante ñàkk parce que am na loo xam ne buñ ko waxut it nit ñi duñ jëriñu cofeel yi lu ñu rëy te nit ñi xamuñ liñ topp wala xamuñ kuñ topp jëriñu gi dafay des loolu rek la parce que wax yu bari moom du ko bëgg ñi ko jege duñ ko bëgg waaye du mën a ñàkk parce que nit ñi am na ñoo xam ne ku leen waxut duñu xam am na ñoo xam ne mën nañoo xam te kenn du leen wax waaye loolu bëriwul am na ñoo xam ne da ngay wax rek ñu xam loolu moo tax ñuy wax li ñuy wax yàlla xam na ne bi ma yegsee ci bëccëg bi ca saal boobu muy toog ñu bëri miin ko ci image yi Haji Mohamed Sall mii laa dajeel mu indi ma fa bàyyi ma fa di doxe yeneen ni yitti dama julli ñaari ràkk rek jàng Faatiha ñetti salaatul Faatiha daf ko daa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jànguma fa leneen lu dul ñaan yàlla ci barab boobu li nga xam ne moom lu Mahamadul Bachir di wax fii ci barab bii yépp ca barkeb yooyu laa ñaan ngir xaajo bu mu fi indi yàlla faj ko taxaw ma benn sikk ci ne yàlla dana faj xaajo yi kon loolu lu am solo nañ ko bàyyi xel bu baax xam ne nitu yàlla la bokk na ci ñi nga xam ne yàlla dafa leen indi fii ci kaw suuf ngir ñi liggéeyal ku fii ci jaamam bi ragal naa ne mi ngi liggéey loolu ñëpp xam nañ ko liggéey boobu yàlla na ko yàlla sàmm ci daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam naa maa ngi wax mbokk may di wax ne maa ngi weer waaye weer baax na am na loo xam ne fu ko yàlla def wax ko nit ñi ñi xam ko dana tax ñu ñëw fa jëriñu fa ndax fii njëriñ rek a fi ne barab nag su dee njëriñ rek a fa ne wax nit ñi ne fii njëriñ a fi ne ñi ko xamutoon xam ko dana tax ñu ñëw jëriñu fa loolu rek la li ñu wax lu ñu xam la lii may bëgg a wax xëy na du neex a wax sax wala du gënal sëriñ bi waaye nag mënuñ ko bañ a wax comme yàlla dimbale ñun ñu fekkee jetaa bi fekk fi ñu bëri ñu ànd ak moom te xëy na lu bëri xamuñ ko ci moom te ñun ñi am luñ ci xam dafay jaadu ñu ko xamul ñi dimbale leen xamal leen lenn ci loolu ba boo léegi ñu bëggan ko bàyyi xel bu baax a baax maamam Alaaji Abdou Salaam Guèye ragal naa ne kenn ku nekk xam na ko wala ku ko xamuti dégg nga ko ragal naa ak nitu yàllam kenn nattable wu ko te du waxat te ragal naa ne lépp lu nit lu doon nekk ci nit ku baax ci ñi ñi xamoon amut lenn loo xam ne maamam deful ko ci moom la ca gën a rëy def na ko ci moom loolu ñi ko xam nañu ko dafa am bis ci mbaaxu nga yàlla mu wan ma maamam ci gént boobu mi ngi dund génn góor àddina ñu toog ci jotaay bu mel nii muy waxtaan wu tàng wa am solo ba mu yàgg ci biir waxtaan wi mu daal di wax maam Alaaji Abdou Salaam Guèye mu daal di wax ne bépp maqaama bu ma ràngoon man summeeku naa ci bis ni ki tey boobu mi ngi dund Mamadou Basir mii mi ngi ci jotaay ba moo jóg taxaw ne mbooleem maqaama yooyu ràngoo naa ko man ma jóg ci biir jotaay bi dëggalal ko loolu man te foofa kenn du fa wax lu amut lu ñu fa wax rek lu nekk la kon xamul sikk ci ne képp koo xam ne boo gisaatoon maamam wala nit yàlla ya ko jiitu woon da nga ko topp wala say bëgg-bëgg ci yàlla da nga ñëw sàkk ko ci moom lu nit sàkku ci moom insha allahu taala da nga ko am su ko defee sëñ bi dañoo ñëwoon rek ñëwuñu woon ngir yëkkati fi benn kàddu waaye dañoo ñëwoon ngir dëggal cofeel gi nga xam ne moom la yàlla def suñu diggante ak yow moo tax lu yitte yu bëri lu jamono xat ñi ne nañu ñëw ànd ak yow jotaay bi ndokkel la waaye ñaan la yàlla kon maa ngi jégalu kàddu yi yàlla na yàlla defal ñu jàmm ak tawfiq te defal leen bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Seydina Aliou bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علمنا بأن العلم جليل وأن الصبر عليه قليل
wa anna li kulli sabilin dalil fa man lazima dalila istadalla wa man sarada hani sabili zalla wa man zalla fi dunya yawma alqiyamati zulla allahuma inni audu bika min adall wa zull wa zall rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisanihi yafqahu qawli ya rabbi waj'al kalami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida hadirat almustamihin alfadila rajulan aw imra'atan saqiran aw kabiran mualliman aw mutaalliman wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ginnaaw bu ñu sante yàlla sunu boroom ci xéewal yu màgg yim ñu jagleel nga xam ne mënuñ koo lim te lot nañ ci takk ko ñu ngi julli ci soppeem ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla julli googu ak salmal googu bu mu dañ di sotteeku ci kawam ak waa këram yu tedd yu laab ya ak sahabaam yu jàmbaar yu barkeel ya ak mboolem ku topp aw yoonam ba keroog bis penc mbokk yi xam naa ñun duñu guddal ginnaaw buñ nuyoo yooyu jiital ci nuyoo bi kilifa ak jotaay bi muy bàyyi alhaaji sëriñ xafisahullahu waraa di nuyu itam Seydou Ousmane yi nga xam ne tabaarakallahu sunu mbokk la sunu mag la ci côté bu nekk di sunu kilifa waaye di nuyu itam a cheikh alhaaji Mouhamad Basir Cissé di wax lu bëree bëri mënuñ ko wax ndax man yàlla daf ma nattu ma bokk ci ñi gën a néew xam-xam ci réew mi waaye yàlla dogal na jàngee naa Sénégal ba tafsir 2012 génn soog a jàngi xam-xam gànnaar te def naa fa 9 ans yaakaar naa xaw ma dara mais mën naa firi Laxdari bi ma jàngee loolu ba ñëw nag ba ñib si réew mi waxuma ne am na ñoo xam ne amuñ xam-xam te Sénégal gii ñu toll ñëpp bëgg a doon boromi xam-xam fi ni nii ku dox ci mbedd mi boo ko commencé laaya biir sax mais la xam naa nangam ak nangam daanaka ñiy wax ñëpp bu dee fukk juróom-ñeent yi kenn xamut si ma leen di seedeel ne leen wa rabbul kaabati ki ngeen topp xam na waxuma xam na leneen nag xam na laa wax ndax xam-xam ñaar la al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin siran kutim te imam Malik daf ñoo waxoon ne wa man li fiqhin wa tasawufi jama fa huwa allazi huqa lahu an yutbaa xam-xam jamono ji mooy gindi bari na ñu koy woote te amuñ ko bari na ñu koy wax te xàmmewuñ bari na ñuy fëgg dënn wallahi xàmmewuñ lu bari yàlla bu leen xéewalee xéewal ñu ñun ba ñu gis ku mel nii topp leen ku mat a topp a ngi nii man du ma jay kenn ndax waxuma ne doyluwuma kenn ndax ku doyluwul kenn du la doyloo waaye ñi may toog di déglu ak ñi may waxtaan ak ci xam-xam bariwuñ te Mohamed Bachir mu ngi nii lii ustaas bi wax duma ci jaar ay fan yu néew maam alhaaji Abdusalaam avant muy laxas woo naa ko téléphone boo maa ngi gànnaar mu ngi nii du ma bàyyi ma fen ma ne ko am na lu ma gént sa maam bëgg naa nga jàppale ma su ma ñëwee Sénégal ma gis ko laata may ñëw Sénégal mu laxas dem la ma gisoon ba léegi waxuma ko kenn te du ma ko wax kenn la ma gisoon ba tax musuma koo xam maam alhaaji Abdusalaam musuma ko woon a xam wallahi wa rabbul kaaba Basir mi benn yoon laa ko wax ma ne ko am na lu ma gént nangam ak nangam su ma ñëwee Sénégal nga yóbbu ma ci sama mi ne ma waaw ba nga ñëw avant may ñëw mu laxas te booba lu tax man du ma wax assiru sirrun assiru laa yuzhar secret dañ koy nëbb kenn du ko feeñal lañ gisoon yàlla na yàlla gën koo dëggal wallahi yéen ñu topp Mohamed Bachir ku ngeen mën a xam woo leen ko mu ñëw mu topp ko ndax bu dee xam-xam bu ñuy jàngale doomu aadama dégg te muy jariñ nekk na ci moom yàlla dafa wax ne alquran kenn mënul koo firi aaya yëpp lu dul ñaar alquran kenn xamut yenn aaya yi lu dul ñaar ndax ku nekk xam na ne alquran ñaar la muy muhkam ak mutashaabih loolu moom yenn yi ñëpp xam nañ ko muy muhkami
te loolu mooy ndeyu téere bi waaye mutashaabih yi yàlla nee na moom képp moo ko xam ak ñenn ñi sax ci xam-xam ak ñenn ñi sax ci xam-xam kon man nga jàng ba pare doo ko xam rawat na ñi jàngut nag bëgg a ñemee téye alxuraan di ko firi ak a bëri ci dëkk bi kon ku jàng xammee sax ci xam-xam di ko wax nit ñi di dégg li muy wax bu baax mu am ay adilla kooku jara topp la ñaanal leen Mouhamed Bachir mii mu gën fee yàgg mu gën a nekk lamp buy leeral man de dama koy woo ci ay masala di ci waxtaan ak moom barki démb bi weer wi ñi naan feeñ ak feeñut moo ci mujj te booba de teg naa la ay téere yoo xam ne xaw ma ni mu toll waaye dama ko woo ngir doyloo xam-xamam xam naa ne xam-xam la yàlla waxoon sunu borom ne la sunu borom waxoon ne xam-xam boo ragalee yàlla mu jox la ko xam naa ne kon moom xam-xam boobu mi ngi ci moom waxaat ni in tattaqullaaha yaj'al lakum furqaana kon xam-xam buy leeral boobu mi ngi ci moom kon man ni ma ko doyloo maa ngi leen di ñaan doyloo leen ko jàpp leen ko waaye loo jàpp da ngay ñaan mu dëgër yal na ko yàlla dëgëral yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla xamal Sénégal yal na ko yàlla xamal Sénégal yal na ko yàlla xamal Sénégal yàlla musal ko ci bëtëb iñaan ndax iñaan nag lu sax la sëñ Tuubaa dafa waxoon ne isil hasuda laysa suntifaa bi fadli man hasarahu bi tibaa nit ki boo ko jegee mu doon borom xam-xam munoo xam ci moom wala munoo jariñu ci moom bu amee ngëneel ndax lu tax jege ga mooy tax waaye loolu la yàlla nañu ci yàlla musal ba niñ ko jegee sunu borom wu ñul ñu kiiraay bañ xam ko moom mooy kan waaye buñ ko xamee ñu nëbbal ko xam naa kàddu yi du gudd ñu ngi ndokkeel ñëpp rek ñu fi teew di ndokkeel bu baax Serigne Cissé mais yàlla dogal na sooram lañu daje woon boobu ba léegi gisante waatu tey lañ gisante rek sëñ Babacar Cissé waaw biñ dajee sooram ca yaakaar naa avant corona bi ci gàmmoo googu lañ fa dajee woon ak ñu bëree bëri sëñ Mouhamed Sall ak ñooñu ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di leen jéggalu ci kàddu yi di wax ne ñu ngi gën a fasante kóllëre ak yéen xam leen ne man bëgg naa nekk xaritam Mouhamed Bachir mbokk gi dama koo génne ndax Abu Lahab mbokk yonent yàlla Muhammad la woon Abu Lahab mbokk yonent yàlla Muhammad la woon kon man dama dindi mbokk sànni lan laa bëgg mooy ngeen séedeel ma ne xaritu Mouhamed Bachir laa te yàlla na ma yàlla boole ak moom sopp bi jaay seydil wujud wa alayhi shawr wasalaamu ala man ittaba'a al-huda waaw alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayiduna muhammad ibni abdillah wa ala alihi tahirin altayibin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin ñi ngi nuyu mbokk yëpp di leen nuyu nuyób islaam nuyoo bu làmboo jàmm ak yërmande ak barke yal na ko yàlla def ci mboolem jëmm yi maa ngi sàkku rek bala ma jël kàddu gi suñu yaay daara yi ci njiital soxna Astou Ndiaye ak Adja Thiané mi ngi toog ak soxna Fatim Diop ak ñëpp rek ak yaay daara ji soxna Adja Soda Gueye ku ne xam ne jotaay yi da ci daan teew waaye yaram wu jagati moo ko ci teree teew su fekkee ne am na ku yëkkati kàddu ci yéen ñu jox leen kàddu gi su paree maa ngi sàkku suñu mbokk taalibe suñu xarit mooy Serigne Oustaz Maodo mi Gueye di jarbaat ci Baye Serigne di nit ku baax di nit ku woyof di nit ku ñàkk kiñaan di nit ku am pas-pas am yitte ku bëgg mbokk ku bëgg lu baax fi mu bokk ca njàmbur ci groupe yu bari yu ñu xam-xam rek moo ko yitteel suñu jumaa je fële ca yaraax moo fay def bayaan dafa jàngal téere boobu al axdari yi balaa ñuy julli xam naa sax du ko bëgg waaye ñu ngi koy sàkku rek kalimatayni su soxna yi daanee rek balaa ñoo yëkkati kàddu ndax wax dëgg yàlla oustaz Dia li mu wax ak oustaz Alioune Lay mi wax ji sori na lool te kawe na lool comme ni mu ko waxee bëgguma woon sax ñu waxee ko noonu waaye nag li mu wax rek dafa waroon a génn xam naa bañ agsi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah
wa barakaatu. soxna si nee na mi ngi nuyu ñëpp. nuyoo bi ma ciy jiital Alaaji Sëriñ Ñang. nee na nuyoo bi mi ngi ciy jiital Alaaji Sëriñ Ñang. moom mi nga xam ne mooy suñu baayu daara. moom mi nga xam ne mooy suñu baayu daara. ak ay Adja Soxna Gaye. Soda Gaye. ak Adja Soda Gaye. moom mi nga xam ne mooy suñu ndeyu daara. moom mi nga xam ne mooy seen ndeyu daara. di nuyu sëñ Ousmane Cissé. di nuyu sëriñ Ousmane Cissé. di nuyu Bachir. di nuyu Cheikh Mahamadul Bachir. di nuyu képp koo xam ne rek kilifa nga te yaa ngi fi toog. di nuyu képp koo xam ne kilifa nga te yaa ngi ci jotaay bi. nuyoo bi may nuyu Imam Bachir. nuyoo bi nee na mi ngi nuyu Imam Bachir Diaw. maa ngi koy yóbbante nuyoo bu wér. nee na mi ngi koy yóbbante nuyoo bu wér. di nuyu seen waajur bu jigéen bi nga xam ne mi ngi fi. di nuyu seen waajur bu jigéen bi nga xam ne mi ngi fi. muy Adja Dieynaba Guèye. muy Adja Dieynaba Guèye. di leen sant ñoom ñëpp. nee na mi ngi leen sant yéen ñëpp. ah ñii nga xam ne nag wax dëgg yàlla ñoo sant Cissé nekk ak ñun fii. nee na yéen ñi nga xam ne yéen a sant Cissé nekk ak ñoom fii. te xame bi jóge ci Imam Kabir Diaw. te xamel gi jógee ci Imam Kabir Diaw. ñu ngi leen di sant bu baax. nee na mi ngi leen di sant bu baax. ndax seen taxawaay. ndax seen taxawaay. ci biir koñ bi. ci biir koñ bi. rafetlu nañ ko lool. seen taxawaay. seen taxawaay. ci jàkk ji. ci jàkka ji. rafetlu nañ ko lool. seen taxawaay. seen taxawaay. ci daara ji. ci daara ji. rafetlu nañ ko lool. ndax ñun ñii waa daara xafsatul muminin. ndax ñoom waa daara ji xafsatul muminin ñii. ah ñun de gis nañ gis. nee na gis nañ seen bopp bu baax. ndax bi ñu ko ubbee. ndax bañ ko ubbee ak léegi. suñu bàyyi daara bi yaatal ñu. seen bàyyi daara bi di bàyyi sëriñ yaatal leen. ubbil ñu këram. ubbil leen këram gi. ñu nekk fa di jàng. ñu nekk fa di jàng. Imam Ousmane. Imam Ousmane. Imam Bachir. Imam Bachir. Imam Abdourahmane Diop. nekk ci suñu kaw. nekk seen kanam. di ñu jàngal. di leen jàngal. ah macha allah. nee na daal wax dëgg yàlla macha allah. gis nañ ci suñu bopp. nee na gis nañ seen bopp bu baax a baax a baax. ñooñu amuñu seen fay. nee na comme yéen ñii amuñ seen fay. li ma war a wax ci ñoom bari na. nee na li mu war a wax ci yéen bari na lool. waaye jotaay bi moo xat. waaye jotaay bi moo xat. te nit ñi dañoo toogaay bi dafa yàgg. te nit ñi ni dañ leen yërëm ci toogaay bu yàgg bi. te ku nekk am nga ci loo war a sànni. te ku ci nekk rek am nga ci loo war a sànni. wante seen taxawaay. waaye nee na kontaan na bég na ci seen taxawaay. rafetlu nañ ko lool tamit. ñun waa cité impôt domaine bii. bu loolu wéyee. nee na nag bu loolu weesoo. munu maa bañ a wax nag sama diggante man ak ñoom. nee na munul bañ a wax diggante moom ak yéen. ndax. nee na ndax. ndayoo nañu ma. ndayoo ngeen ko de. fonk nañu ma. fonk ngeen ko lool. te ñoom ñii da xam nañu ñu jara fonk lañu. te ñoom yéen ñii xam ngeen ne ñu jara fonk ngeen. ndax man fonk seen fonk ci man. ndax yéen fonk ko ci moom. man jëluñu dara ci man dem ci ñoom. nee na dara jógewul ci moom jëm ci yéen. te dara jóge na ci ñoom ñëw ci. te yéen dara jóge na ci yéen jëm ci moom. kon nag macha allah. nee na kon nag macha allah. lii waa ji wax. nee na li sëriñ bi wax. damaa gën a kontaan. dafa gën a kontaan. ndax nitu yàlla yu baaxee nii. ndax nitu yàlla ku baaxee nii. bu ñu ñëwee gis la rek bëggal la seen bopp. bu ñu ñëwee gis la bëggal la seen bopp. sant yàlla. kon loolu fa lillaahi hamdu sant yàlla la. asalaamaaleykum. nee na kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ah kon ñu jox sëriñ bi tamit mu sànni si ñaari kàddu incha allah. wa asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. allahuma salli ala seydina muhammadin xuliqa min nuur wa huwa min nuur. xam naa dafa mënul ñàkk rek ni ko Ousmane Cissé waxee ndax arab yi dañ ni iza kaana al kalaamu kal unsa fa sakkootu huwa min zakarin. nee nañ bu fekkente ni wax dañ koo misaale jigéen noppi mooy jëkkëram. kon déglu leen ngeen wax ñu taataan moo ñu doon gën a neex waaye tey dafa mënul ñàkk tey ndax lépp tuuru macha allah dañuy sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamina wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis. xéewal la guñu yàlla defal ñu war koo sant ndaxte alquranul karim ni ñu ko waxee duma ci dellusiwaat waaye ku déglu tafsir bi nga dégg ci biir science dégg ci biir la jiitu ak li mujj lépp ñëw ci tafsir bi nga xam ne li alquran ni ma faratna fil kitab min shay'in. waaye nag li ma gën a daaneel ci waxtaan wi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga ni bu ñuy jàngale toujours am na ñoo xam ne dañuy commencé ak yonent bi rek wàcc waaye am na ñoo xamante ne dañuy tàmbalee ca kaw nga ni te loolu lu jar a bàyyi xel la. Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani si day faral di wax ni yonent bi ay maamam yépp seen làmbaay dafa rafet
góor ak jigéen pour ñu commencer ca kaw nag wàcc nag jëm ci suuf wax nga ko ci say biir wax borom bee ko jàngal borom bee ko yeret addabani rabbi kon yar ak jàng kon loolu la ñuy def comme leçon tey muy ndaw ñi nga doon wax ñu bàyyi xel ni àdduna bi yëpp yar la ak jàng kon nag yar jàng borom bee ko yar Serigne Cheikh nee na yar nee nit ki ni ñu ko yare lay jànge nee na ni mu jànge lay xalaate ni mu xalaate lay soppe ni mu soppe lay mébate kon ndaw ñi yar jàng xalaat yëg sopp mébét soo ko booleeg ragal yàlla nag mbokk mi tudd na ko léegi in tattaqullah wa yaj'al lakum furqanan si Muhammadul Bachir wallazina jaahadu fiina la nahdiyanahum subulana wa inna la ala ma'al muhsinin yitte ji taxawaay bi yàlla na buur yàlla sàmmal ñu la man xam ngeen ma bu baax a baax ñetti kilifa laa am ci kaw suuf sama yaay ji ma jur sama sëriñ ak sama nijaay ji ñooy sama kilifa ci kaw suuf waaye yenn saa yi ma dugg ci azikra moo tax sax ma gën a parce que bare na ay mbokk yoo xamante ni xamante wuñu yenn saa yi ñu jël ma ci suuf ñu waxtaan yenn saa yi ma dugal ay audio yenn saa yi ñu jël ma ci suuf taxaw ba ci kenn te azikra moo ko def kon nag fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina li nga ñuy fàttali yàlla nañu ko muurloo dañuy bañ a guddal waaye ñoom maam Khalifa Niass ñoo ma boole ak ñoom waaw maam Khalifa Niass ñoo ma boole ak ñoom Ousmane Cissé xam na Bachir xam na du ma sore ci wax ji waaye kon daal ñi ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Bachir yàlla guddal fanam ak rakkam ju baax magam ju baax ji mais suñu nijaay ji nga xamante ni moo ñu may occasion ba ñu fekk ko 2 fois laa ko mas a fekkee tey mooy 2e fois bi yàlla sax ila axiri dahri góor gi nag tey dafa nanguwul bañ a wax waaye dañ ko forcer rek mu wax ndax xam nga Bachir wax na ko kàddu xikma lay wax na ko sànq ay waxam yëpp xikma la yenn saa yi ñu wax mu yàgg mu daan ni fu ñu jëm daal yiw dafa doy kon lu nit man ci lu baax rek na ko def dafay wax yoo xamante ni bu waxee yow da ngay daanu ci saa si da ngay wax benn ay alxuraan mu firil la ko lu gàtt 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 taxaw kon nag ñi ngi jéggalu kàddu yi bu baax a baax Cheikh Mahamadul Cissé ñu ngi lay ziar sëriñ bi yowet macha allah kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Bachir nee na ñaar ñu ko seq ni dox sama diggante ak ñoom ay imaam lañ ay jàngalekat lañ. ay imaam lañ ay jàngalekat lañ. kenn kum ci ñoom bala ma laa xam. kenn kum ci moom bala ma laa xam. wala bala ngaa duggante ak man. wala bala ngaa duggante ak moom. jàng nga ba nopp. tariqa bi nga nekk it. tariqa bi nga nekk it. soobu nga ci ba am ci cër. soobu nga ci ba am ci cër. imaam Xuseynu mii. imaam Xuseynu Jami. daara Cheikh Omar Fouti yu Taal. daara Cheikh Omar Fouti yu Taal. ca Njaareem. ca Njaareem. moom moo ko yor di ko jàngale. jàngale mooy xëyam mooy gontam. ci jotaay bu mel nii laa ko njëkk a gis Njaareem. ci jotaay bu mel nii la ko njëkk a gis ca Njaareem. tooginam wu am teggiin. nee na tooginam wu am teggin. ak dalam. la marqué sama xol bi ba ma sopp. la marqué xolam bi ba mu sopp ko. man maa wax sëñ Omar ne ko bi ñu toogee ci tànt bi. moom moo wax sëñ Omar ne ko bi ñu toogee ci tànt bi. ñi ma féete woon côté ndeyjoor. ñi ma féete woon côté ndeyjoor. xaw a mel ni lu jàkkaarloog man. xaw a mel ni lu jàkkaarloog moom. ci ku toogoon ci benn chaise. am na ku ci toogoon ci benn chaise. sol lu mel nangam kan sol lu mel nangam kan la. mu ne ma ak moo la sopp. mu ne ak moo la sopp. ma ne ko ah. mu ne ko ah. ma ne ko kooku de dama koo sopp rek te yàlla tax. kooku de man it dama koo sopp rek te yàlla tax. melaw dal wi ma gis ci moom. ndax melaw dal wi ma gis ci moom. ak melaw taalib. ak melaw taalibe. boobu waxaguñ benn baat. ndekete boobu mu ngi koy déglu. di partager ay waxtaanam. di ko ñaanal yàlla. te moom xamu ko. macha allah bi ñu duggantee. ba xamante. lii mu doon wax léegi. man xam naa kan mooy Xuseyn. mu ne moom xam na kan mooy Xuseyn. antaqahu llahu alladi antaqa kulla shay. min antaqahu llahu alladi antaqa kulla shay. yàlla miy waxloo ay loxo ëllëg. yàlla miy waxloo ay loxo ëllëg. di waxloo ay awra. di waxloo ay awra. yaakaar naa ne moo ko waxloo. yàllaa ko waxloo lisaanul xaal la doon waxee. waaye lii mu wax nii. lenn li. gént la. gént la. gént nag bichaara la rek. lahumul bushra fil xayaati dunya wa fil axira. alquran la. bushra googu gént lañ koy firee. gént la ku nekk ci lu baax. ñu géntal la lu baax. da lay bégal. encouragé la. mel ni na nga jub dëkk. seen lamp ya. ñoo la ba accéléré léegi nga àgg. foofu rek lay tegu. waaye nekkut loo xam ne. looy yenu la. lu yenu la. dama leen di faral di wax. da leen di faral di wax. du moom de.
du moom de. ñu toog fii. ñu toog fii. koo ci joxoon micro ci ñu. koo ci joxoon micro ci ñu dugganteeg moom. mu nettali la gént gu mel. mu nettali la gént gu mel. barki dem ba ci mujj. ci may wax mu ngi ci jotaay bi këram. muy wax mu ngi ci jotaay bi këram. nekk nañ fa ba 4 heures du matin. nekk nañ fa ba 4 heures du matin. conférence dafa organisé. laaj ak tontu yooyu ngeen gis ci laaj ak tontu yooyu ngeen gis ci Azikra. mooy yi mujj a dugg. këram la woon. ba ma nettalee gént gu mel nii. bi mu ko nettalee gént gu mel nii. mu ne ko man lu may jëriñ man. def na ko man li may jëriñ man. yow yaa ko moom. yow yaa ko moom. yow boo ko téyee pas-pas boobu. yow nga jëriñ. waaye man li ma doon. waaye moom li mu doon. xam na ko jaam bu bëri mooy. jaam bu bëri mooy. jaam bu bëri bàkkaar. jaam bu bëri bàkkaar. jaam bu soxlawoo njéggal suñu borom. jaam bu soxla waxtu wu nekk. jaam bu soxla waxtu wu nekk. yàlla di ko dolli sutura. kilifa yu baax nag. day def marketing. ci wetu diine ci wetu àdduna. damaa jëlale alaaji Abdou Salaam. neen dafa jëlale alxaaji Abdou Salaam. damaa jëlale alxaaji Mouhamed Khalifa. dafa jëlale alxaaji Mouhamed Khalifa. waaye alaaji Ousmane. waaye alxaaji Ousmane suñu wayjur moom képp rek. fàgguteem ci yàlla. fàgguteem ci yàlla. ak cëram ci yàlla. ak cëram ca yàlla. ak bëggam lu baax. ak bëggam lu baax. ak fullaam ci dogu jëm ci yàlla. ak fullaam ci dogu jëm ci yàlla. kooku. mën naa ñaan yàlla lu ne. mën naa ñaan yàlla lu ne. te yow xam nga man xam naa. te moom xam na man xam naa. lan moo doon yéene alaaji lan moo doon yéene sama baay. alaaji Abdou Salaam nag. alxaaji Abdou Salaam. damay wax ne li ma gën a sant yàlla ci moom. day wax ne li mu gën a sant yàlla ci moom. bala maa sama baay bàyyeeg moom. bala kaa sama baay bàyyeeg moom. maa yebal fépp. da ko yebal fépp. xamal ma ñëpp. xamal ko ñëpp. ak li ma alaaji Abdou Salaam di moom. am ak li ko maam Abdou Salaam di moom. mu mujjee ci moom. mu mujjee ci moom. ni ma jébbal naa la. su ma demee woon ci moom du xam keneen. mukk. waaye daf maa bàyyi. waaye daf koo bàyyi. ba ma xam ñëpp. ba mu xam ñëpp. mu boole ma ak moom. mu boole kaag moom. moom it mu ne ma lu ma la jur. moom it mu ne la li ma la jur jur. sa baay defutoon nii. moom laa lay bàyyee. moom laa lay bàyyee ndax doy na ma. waaye. mu commencé di feeñal ay yéene. yi ñuy wax nii. wax na ci làmmiñam. wax na ci làmmiñam. lu gën a diis ci nopp. lu gën a diis ci nopp. wax ko ci sama nopp. wax ko ci noppam bii. wax na ko yeneen nit. wax na ko yeneen nit. waaye dama ne leen. waaye def na leen. loolu yéene alaaji Abdou Salaam. waaye loolu yéene sama maam Abdou Salaam la. moo bëgg loolu ci Bachir. moom moo bëgg loolu ci Bachir. te alaaji Abdou Salaam. am na junne Bachir. ak junne yu tiim Bachir. ak junne yu tiim Bachir. waaye loolu la bëggoon ci Bachir. waaye loolu la bëggoon ci Bachir. yàlla na Bachir mën a jub. yàlla na Bachir mën a jub. yàlla na Bachir mën a mel nam bëgg. yàlla na Bachir mën a mel nam bëgg. ba xàgg ci lam ko doon dig. daa am lu ko gaar bis. xaw a kii rek xam nga ndeysaan ba woo ko téléphone. maire bi xaw a kii rek ba woo ko téléphone. am ku mu wax ci waa kër gi na ko wax sama maam. am ku mu wax ci waa kër gi na ko wax sama maam. bisu keroog laa mos a wax ak sëriñ bi téléphone. mu ne bisu keroog la wax ak mos a wax sama maam téléphone. ñaarul ñettul. te lu tax ma wax ak moom. te lu tax ma wax ak moom. moo ne kim dend rek. moo ne kim dend rek. ma wol Bachir jox ma ko. ma wol Bachir jox ma ko. ma wuyu ko. mu wuyu ko. mu tudd sama tur. mu tudd turam. ma ne ko ñu ngi ziyaare. mu ne ko ñu ngi ziyaare. mu ne ma li ma sa yaay di wax lan la. mu ne ma li ma sa yaay di wax lan la. ma ne ma nangam ak nangam. mu ne ko nangam ak nangam. mu ne ma foogoon naa ko. waaye Bachir. waaye Bachir. li may wax yàlla fii ma toll. li may wax yàlla fi ma toll. mooy nga yàgg rek. mooy nga yàgg rek. bëgg naa fu ma yem nga dalee. alhamdulilah rabbil alamin. loolu soññ la. loolu soññ la. bu kii waxee lu mel noonu. nee na bu ja Oustaz ja waxee lu mel noonu. am ñu ko fekkee. am ñu ko fekkee. des leen di leeralal. des leen di leeralal. gént lañ ko wan. gént lañ ko wan. loolu bébét la. loolu luy dalal xel. loolu luy dalal xel. waaye alaaji Abdou Salaam. waaye sama Abdou Salaam. radiyallahu anhu. radiyallahu anhu. miliyaari Bachir la. miliyaaru Bachir. am na ko. am na ko. ak ñu ko tiim. ak ñu ko tiim. lim yéene nag. lim yéene nag. yàlla na ko yàlla dëggal. yàlla na ko yàlla dëggal. kii ci wetam nii. kii ci wetam nii. Seydina Ali li mu noppee. ki wax noppee na lu ëpp loolu. noppee na lu ëpp loolu. lu mu gis. kii njabootu Cheikhul Khadim. njabootu Cheikh Ahmad Bamba Cheikhul Khadim la. xër ci man. nee na li muy xër ci Bachir. ak li muy mel ak man. muridun saadiq la. waaye bu am fulla nag. bu am fulla bu xam fi muy teg. bu am fulla boo xam fi mu teg. dégg jàngale sëñ Xaadimu Rasuul. te gëstu li mag ñi jàngale yëpp. te gëstu li mag ñi jàngale yëpp. moom it bu yëkkatee kàddu. moom it bu yëkkatee kàddu. soññ yooyu mu soññee. soññ yooyu mu soññee. maa jàpp ne ci man mii la dalee. ma jàpp ne ci moom mii la dalee. boo ne Bachir borom xam-xam la rek mu tiit. ndax damaa gis ku ne ma. dafa gis ku ne ko. loo bis boo gëmee ne borom xam-xam. bis boo gëmee ne borom xam-xam rek. kon ngay commencé kuréel. bis bu ne jàppal ne. bis bu ne jàppal ne. kuy sàkku xam-xam. man damaa jàpp ne. moom dafa jàpp ne. damay jàngee ci njàngale. day jàngee ci njàngale mi. damay jàngee ci yéen. day jàngee ci ñun. waaye nekkuma borom xam-xam. waaye nekkuma borom xam-xam. wallaay léeg-léeg. nee na wallaahi léeg-léeg masala jug. la ma foog ne laa ca xam. la ma foog ne la ca xam. mu ne a'uudu billaahi mina shaytaani ba war a tontu. a'uudu billaahi mina shaytaani ba war a tontu. lay ñëw ci sama xol. lay ñëw ci xolam. day wuteeg li mu bëggoon a wax. day wuteeg li mu bëggoon a wax. te man du ma xam nu mu demee. te moom du xam nu mu demee. léeg-léeg ma tiim téere bii di jéem a. nee na léeg-léeg mu tiim téere bi jéem a firi. alxuraan kenn mënu ko firi. waaye dañ koy jéem a jegeel rek. waaye dañ koy jéem a jegeel rek. ba ngay préparé yow li ne woon sa xel. ba ngay préparé li ne woon sa xel. ak ba nga tiimee. ak ba nga tiimee. li ngay wax. dafay mel ni dafay wax sama. loolu nag du Bachir. loolu nag du Bachir. loolu mag ñi la. loolu mag ñi la. liggéeyu mag ñi la. liggéeyu mag ñi la. li mag ñi nekkee woon. li mag ñi nekkee woon nag. moom lenn lu ma ci nekkee. lenn lu mu ci nekkee. mbir mi dana ko.
mbir mi dana dox. waaye fañ nekkoon ñoom. man fañ nekkoon ñoom. ca sell. ca sell. ca set. ca set. ca laab. ca laab. ca bëgg lu ca bëgg lu baax. bëgg lu baax. foog naa ne seen ron tànk ya sax. foog naa ne seen ron tànk sax. xeeñcu wumu ko ci loolu. xeeñcu wuñ ko ci waaye loolu. nag ñoom nag laa bëgg a xeeñcu. waaye nag ñoom damaa wax ne man. daa wax ne man. niru naa sama baay. niru naa sama baay. ci am fullaay bëgg lu ci am fullaay bëgg lu ku baax. baax ku ma mës a xam nag. ku baax ku mu mës a xam. ak koo mën a doon. ak koo mën a li doon. ma laaj yàlla. li ma laaj mooy lu yàlla. baax li nga am. mooy li baax li nga am. dama ci sédd lu ma mën a jëriñoo. man ciy jëriñe. man ciy jëriñe. gannaaw ba ma nangoo gannaaw ba ma nangoo ci. rawatina ñi nga xam ne nag. rawatina ñi nga xam ne. loo fekk ci Bachir. loo fekk ci Bachir ñoom la. yow yaa ma mag. xaw nga maa mat bàyyi. xam nga ne bi ma juddoo léegi. mënu ma fee jàng ko. dégg la. leneen ak leneen mënu ma fee jaamu yàlla yi lu ma jox benn cër ci yàlla. waaye su fekkee ñoom mag ñi ñoo bëgg dara. su fekkee ñoom mag ñi ñoo bëgg dara. su fekkee ñoom ñoo yéene dara. su fekkee ñoom ñoo yéene dara. te nañu teg leen fii seen tànk. ñu teg leen fii seen tànk. dafa suñu yéene teggi ko fa. dafa suñu yéene teggi. kon dara jombewu. comme dara jombewu. waaye du tiitar de. jërëjëf waaye du tiitar. lu kenn di yëkkati. di leen lu yëkkati. di ko aj. di ko aj. wala di ko rëyal. wala di ko rëyal. déedéet. jërëjëf. bisaara la rek. bisaara la rek. ci yéen. jërëjëf. ci man. ci moom soññ la. soññ la. loolu laa ci doon tànqil. loolu la ci doon tànqil. pour ma leeral ci wet googu. leeral ci wet googu. pour it. ma dalal xelu ñenn ci dalal xel ñenn ci ñun. ki yuuxu ne yaa ngi weer. ku yuuxu ne yaa ngi weer. am na moom wax na bis lu mel nii. moom wax na bis lu mel nii. ma ne ko bëgguma lii. mu ne bëgguma lii. kii nag damaa xam fi mu toll. daa xam fi mu toll. bu doon wax fi ba suba damay wax fi ba suba lay noppi rek. waaye lenn du ko yokk ci Bachir. waaye lenn du ko yokk ci Bachir. na ma doon doxee. waaye li mu doon xanaa doxee xanaa soññ. waaye du tax mukk. waaye du tax mukk. ma teg sama bët. mu teg bët. fenn fu bokkut ak. fenn fu bokkut fi ma nekk. fi mu nekk mooy yëg ne ku muy tilim yëg ne laa. ku tilim laa. ku bëgg a set laa. ku bëgg a set laa. bëgg a mos laa ca la mag ña nekkoon. ku bëgg laa. ku bëgg laa. la samay kilifa yéene woon. samay kilifa yéene woon. tudd ko ci seen làmmiñ. tudd ko ci seen làmmiñ. wax ma ko wax ko samay mbokk. wax na ko wax suñu mbokk. yàlla dëggal. yàlla dëggal loolu nag li koy mën a dëggal. li koy mën a dëggal góorgóorlu ci man. góorgóorlu. ak seen ñaan yéen. ak seen ñaan yéen. ñaan yooyu nag laa gën a wóolu. ñaan yooyu la gën a wóolu. ci sama góorgóorlu. ci góorgóorlu. su ngeen ñu ñaanalee yàlla. ñu ñaanalee yàlla. man duma dara. moom du dara. waaye nag. diina moom. diina du moom ñàkk ay lamp. du ñàkk ay lamp. tarixa biñ bokk yi. tarixa biñ bokk yi du ñàkk ay lamp. du ñàkk ay lamp. jaam ñi it. jaam yi ñàkk ñu yàlla samp. ñàkk ñu yàlla samp. ñu leen di jëriñ. ñu leen di jëriñ. su ngeen ma yéenee ma su bokk ko ci yéenee ñooñu. ñu bokk ci ñooñu. ngeen ñaan ko yàlla. ngeen ñaan ko yàlla def ko rek. yàlla def ko rek. yiw wa. yiw wa ba ilal ëbët. ba ilal ëbët. maa ngi leen a koy bokk. incha allah ndax yow mën naa waat ci yàlla. mën naa waat ci yàlla. mbaax moom fi ci sama xol bi xàgg. maa yàlla rek ko xam. bu ma sa ñëwoon ku ma mos a xam. baax ba raw ngay def. jërëjëf waxuma baax waaye gën ngay def. jërëjëf loolu nag moo tax. mënumaa noppalu danaa jiib. man du ma ragal mbaax. man mooy yàlla laay ragal ak njubadi. ker bu sama xol bi yëgoon lu toll ni luy ñuul ci we ci lu ma kiñaanee wala may gu yàlla may nit mu kii ma wala bëgg àdduna dara bu keregee ma tiit ci sama bopp waaye feeg maa ngi bëgg lu baax du ma ragal li ci des nag yàgg dafay yaatal mbaax mag ñi ñaan nañ ko maa ngi koy ñaan yi rek ma koy ñaanal yàlla nañu ko yàlla boole defal waaye man de xàmmeehuma suba ak tey ndax wóor na ma ne li ñu nekkee fii bu ñu demee ëllëg feneen loolu lañ fay nekkee bu yàlla buggee diine dëgër nag am na ñooñ liñ fi nekkee mu téye leen fi ba ci kanam yàlla mën na loolu sañ na ko loolu ngeen di ñaan yàlla yéen. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam jërëjëf Cheikh Bachir barakallahu fiik yàlla na yàlla barkeel xam naa ne comme ni ñu koy defee rek dañuy dugg ci kàddu yi rek Cheikh Mahamadou Bachir yàlla na yàlla fayal ñu la wax ji da nekk sama xol dafa xaw a fees ci yu bëree bëri ala kulli xaal ñu ngi sant yàlla bu baax moom mi nga xam ne moo ñu boole ak suñu wayjur yu baax yi tànnal ñu ay wayjur ci wàll ak ndey ak ci wàll ak baay ñi ngi sant suñu wayjur bu baax di ñaan yàlla nañ bokk ak ñoom yiw wi te am nañ yaakaar ne dinañ ko bokk ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam nee ne képp ku sos lu baax yàq kay def boo fa nekkatul boo ko gisatul lépp lu ñu def sa yiw dala fay fekk te du joteeg ña koy def seen yiw dara kon suñu wayjur yi yàlla na yàlla fayal ñu leen ñi ngi santati ginnaaw sant yàlla googu ñi ngi sant Mouhamadul Bachir comme ni ko mbokk yi waxee dëgg-dëgg yàgg naa kaa wax ci jotaay suñu rakk la ci zahir waaye nekkaat suñu xarit yàlla boole ñu ci lu bëree bëri ginnaaw loolu suñu wayjur yi benn wayjur yi boole waat ñu encore ànd boobu yàlla di ko dëggal yàlla na ko yàlla dëggal ba àjjana damay wax ne suñuy waxtaan bu ñu waree waxtaan dëgg dañuy commencé minuit 1h jëm kaw bala ñoo pare daanaka dañuy dem ba ay presque 4h wala léeg-léeg ñu dégg Moustapha Sène di nodd léeg-léeg ci téléphone day nekk ci kër gi ma nekk ci kër gi ñuy waxtaan ci téléphone li mbokk yi di wax yépp nag wax dëgg yàlla ñun xam nañ ci dara ndax suñu rakk la waaye kilifa lañ ko def ndax amut leen lu ñuy dugg ndax ñun
li may wax rek anal fadl bi yadillahi mais yutihi man yasha ngëneel ci loxo suñu borom subhanahu wa taala la nekk te moo koy def ci ku ko soob te yàlla dafa def loolu ci moom moo ne yonentu la am na ndey ak baay waaye moo gën ay ndeyam ak ay baayam kon doom dina gën baayam waaye rakk it dina gën ay magam doom dina gën ndeyam ci kaw mu bañ koo puukarewoo ci kaw mu bañ koo xool bët boobu waaye yàlla day dogal loolu su ko defee rek li fi mbokk yi wax yëpp yàlla na ko yàlla dëggal loolu rek la ñuy ñaan yàlla ndax ñun dañoo am ay kilifa yu baax ñu mat kilifa ku ñu xam fañ dëkk xam fañ bokk xamuñ lu dut lii ñun njàng ak njàng rek ak njàngale lañ xam Bachir nag boroom xam-xam la loolu wax jooj biti la fanaan dañuy ñaan yàlla yokk xam-xam bi guddal fanam ndax ñun ci xadara bi ñu bokk mais xadara lew nañu seen di xadara kër maam Khalifa Niass da di kër ak xam-xam ndax foofu c'est pas n'importe qui moo fay waxtaan li mbokk mi doon wax ci ziyaara lew nañu seen ci ay niveau yu kawe xalifa bi ci boppam mooy sàkkul boppam loolu mooy insister loolu ba pare di wax ne buy waxtaan nañ bàyyi ba ma teew ma fekkee ko bu dee ci télé yi émission yi ñuy def ci kër kilifa diine ñu fay tànn danaan taamu naa de Bachir dem fa mais ak bëri borom xam-xam ñe seen amaana sax am na ñu mën a jàngal Mouhamad Bachir foofu am na ndax ku gis ku mel ni Serigne Hadi Niass kooku royukaay la ci ñun du ma dañ du ko wax référence la ci ndaw yëpp ku jub ku baax maa ngi ko koy ndokkeel keroog ci waxtaan mu def ci Moustarchidine yi ci weeru koor yi université Ramadan bi ma ne ko ñooñu ay nitu xam-xam la du n'importe qui lañ fay jël muy waxtaan maa ngi gis sëñ Moustapha di ko souligné si loolu ala kulli xaal xam-xam bi moom am na mbaax gi it am na yaru gi it am na ndax Bachir boo ko neexoon fu mu toll du amul fenn fu muy dem programme te du ma woo téléphone tàggu ma ba ma ne ko demal wala déet bu fekkoon da nga ko wax benn programme mu ne kaa sëñ Bass loolu de am naa ci xel ñaade wala lii ak lii day toog day fomm ak fu mu mën a nekk nag te bëri na ci tànt yooyu noonu yoo xam ne ci biir xadara bi la woon man maa tax defatu ko loolu kilifteef la nangu kilifteef la su ko defee loolu it ñu ngi leen koy seedal leen ñëpp di ñaan rek seen alim li ngeen wax nii yëpp comme ndegam yéen a ko xam asuma ñun ñi nga xam ne da di rek li mbokk mi di wax rek am na loo xam ne li Alxuraan wax falaa tuzakku anfusakum loolu la ñuy daw waaye ñu wax rek li maam Xalifa wax taxaddusan bi ni'matil wahaabi bi raxmi an fi munkarin murtaabi da di loo xam ne bu tollee bu nit ñëwee comme ni ko suñ jam yi waxee day toll foo xam ne nit du moom mooy wane boppam suñu borom moom moo koy wane dina jëriñ ki nga xam ne day ànd ak moom ñàkk kaa xam mu moytu def loo xam ne dana ko lor waaye ki nga xam ne xam na ko mu gën a jàpp xam lam téye lan la loolu mooy li nga xamante ne ni mooy li ci nekk kon ñu ngi lay gën a yokk rek nga gën a góorgóorlu di la jaajëfal ci waar wi ko ñépp yàlla defal ko may ko zurriyatan tayyibatan mubaraka yàlla defal ko njaboot gu barke rek moo am solo maam Khalifa daan na wax ne du jëmm waaye jëmm ju mu nekk ñu xam ko kon Baye Serigne ñu ngi lay wax jaajëf ju wàccut ndax suñu baay sama baay bi mujjee ñëw fii daf ñoo ànd ñu ñëg ba ci saalam bi keroog la sama baay njëkk gisee ak moom ñu ànd ñu bokk reer foofu ca kër gële sama baay téye suñu loxo boobu Bachir ñëwagul dénk ma ko ne ma dénk naa la sama njaboot càlla la googu mu jàpp ko jàpp ñu comme doom yi mu jur di waxtaan ak ñun ci biir ak ci biti waaye ñun it ñu jàppee ko comme baay ji ñu jur ndax ñun baay ji ñu jur sax sama baay sax Bachir a ngi nii dañoo yar ci dëggu léeg-léeg sax dañ daan xaw di xëccoo ci yenn yi ndax noonu la ñu yàlla bindee parce que jàngal nañu ñu xam bañ dañ ci réer mu nañu Ousmane bul jaay sa diine bu leen kenn jaaral ngeen jaay seen diine wala ngeen jaay seen ngor kenn nit xataa man way jur wa leen jur sax bu leen ko def moo tax képp ki ngeen gis ñu àndal rek jàpp leen ne dañoo ànd ak moom te yàlla rek tax waaye amul leneen loo xam ne gis nañ ko ci ànd moom nag nit nag lu waay bon mën a bëgg sa njëriñ am kilifa gu baax gu mat kilifa di la soutenir ci côté yépp ci zahir ak ci baatin taxawu la ci côté yépp foo xam ne waajur waroon na la faa taxaw ci jàppale ci def-def
ba nga xamante ne nii tey ni ko sang bi waxee su fekkoon ne bu dul moom téere yi tooy na wala déedéet mën na sax bañ a tooy parce que yàlla dina indi keneen yàlla waxoon na ko mu def ko waaye moom moo am chance bu ko yàlla cëralee konoon du tooy. ci waxtu bi ñuy waxtaan fii ci kër gi. moom mi waxoon na waa daara ji ne ñaanal leen ma yàlla ma nekk fii ba déwén kon danañ waxtaanee leneen loolu yéen a ngi koy fàttaliku. lam doon junji mooy daara ji. yàlla bu toggee ba mu ñor dana am ku mu wërsëgal ne mooy yàq dana am ku mu wërsëgal ne mooy lekk. at mi ma ñëw Dakar di mottali jàng pareeguma ba ca toppaat la ma sëñ Abdou Salaam ne ma boo yàggee Dakar fi féeteeg bunt bi danañ la fa jox barab bu ko gàntal de. ma nekk biir Dakar ba ay jamono dëkk beeg ni mu bindoo ak ni may bëgg a dundee ma ne teemaa ñibbi dem Saalum wala seet ci région yi fu ma def base nekk fa di jàng di jaamu yàlla di jàngale te sori Dakar li Ousmane di wax ne ànd bi àndu bi yàlla la waaye du leneen moom mii ñi ma gën a fonk seen xalaat ci la bokk. xam naa bëgg lu baaxam xam naa yéeneem ci man ak dëggoom du jay nit ma junj ko ne ko man de maa ngi doon xalaat nangam junj rek laa ko def mu ne ma Bachir ëpp naa xalaat na teg ne ma Dakar dëkk bu am sutura la yoon woo jublu am ñu la gunge ko xalaat ndeke boobu mu ngi denc ay yéene ci ab xolam bis ma ne ko diw sàngam de ku baax la kuy jaamu yàlla la ci daaraam lu mat nangami téeméeri nit a nga fa te kenn fayut di ko tudd ku mel noonu pour mu jublu ko mu ne ma man bëgg naa daara ju ëpp loolu ci ay nit ñaanal ma yàlla ba li ma bëgg am daara jooju la leen junji daaw ren def na ko te daara jooju daara ju yëkkatiku lay doon daara ju yokk lay doon bala maa kontaan man daara jooju génnee ay millions yi Bachir ba tiyaaba gi mu wax ne moom la bëgg ba tax mu def loolu mu dajeeg moom te wóor na ma dana dajeeg moom kon ñaanal leen ko yàlla bu baax. ñi dem rek ndax moom li ma wax rek wa amma ma yanfa'u naas fa yamkusu fil ard incha allah dina fi yàgg waaye damay bëgg rek léeg-léeg waxtaan dafay baax jotaay bi yàgg na lool man de ci moom laa jàngee liggéey jaamu yàlla ndax dañuy waxtaan lu bëree loolu ñëpp xamee nañ ko waaye nag lépp nag ci dëgg rek parce que loolu lay dund loolu lay waxee loolu rek laa bëggoon leeral ci mbokk yi ñoo xamee ko noonu ñu ngi koy ñaanal yàlla lépp lu mu yéene yàlla na ko àggali yàlla ne ko ci njabootam wuutu te du wuute su ko defee daara Xafsatu umul mu'minin mooy suñu yaay yi toog di cité impôt domaine bi yëpp ci njiital aja assu ak yaayi daara ji aja sooda aja caane ak soxna Fatim ñoom ñëpp rek ñoom it daara jooju yàlla dogal na man maa fa nekk ak Mouhamed Bachir mi ak imaam Abdourahmane Diop ñoom ñu nekk yaayu jàmbaare yu góorgóorlu lu ñu mën a xewle ñu def ci seen xaalis su ko defee kon ñu sant Baye Lamine Fall mi fi nekkoon dem na sànq day mag taxaw a ware di mag ci alxaaji sëriñ di ku baax di ku bëgg góor gi fu ma wooyee li may wax suñu Ousmane waaw moo di Guèye Ndiaye ay mbokkam lañ ana alaaji sëriñ bi mbaa yéen a ngi koy ñaanal ñoom fàtte nañ sax seen bopp mook magam Baye Cheikh Ahmed Tidiane Niang ñoom ñëpp ñu ngi fi woon waaye jotaay bee xaw a yàgg ak oustaz Maodo introduction bi am na solo trop ëppoon naa bañ a def ak Seydina Aline lay yow tamit wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla waxtaan bi rafet na ñu ngi lay sant am nga ngërëm ak soppe yoo xam ne yàgg nañoo ak imaam Mouhamadul Bachir ak oustaz Jami ak wax ju mu wax fii lu mu fi jàngale tey lu bari ñi nga xam ne tey ñoo doon moroom yi Mouhamed Bachir ñoo daan ànd li olof di wax temps booy Mawlaay Idriss Jum mu ngi nii toog fi imaam Bachir nekk lii yëpp installé te mu ngi bàyyi liggéeyam lépp wax dëgg yàlla jàpp bu baax a baax ci azikra bi moom it te di kilifa di cadre ak Mohamed Diagne mu nga ne la toog ak seen beneen mbokk bu ñu fi wut ñu koy wax Maam Baba ñii wax dëgg yàlla ay àndandoo imaam Bachir lañ ñu yàgg ku leen xam-xam leen ak ñoom
sëñ Babacar Cissé mii Sina Ali doon wax léegi bokk ci usratu jaamal waaye bokk ci njaboot ak Bamba sëñ Bamba Dramé waa njabootam sëñ Bachir mu wax na ma sax ay njabootam ñu ngi ci jotaay bi ñoom it ñu ngi leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax waa Amina TV dëgg-dëgg liggéey bu rëy la ñuy liggéey ci kër maam Khalifa waaye liggéey bu rëy la ñuy liggéey ci diine ji fu ñu mën a xewlee danañ jëf kem kàttan njàngale mi yëpp ñu tasaare ko yóbbu ko ba mu àgg ci États-Unis fu nekk direct lañ koy seet seen njiit Mohamed Ka ak Mohamed Gueye ñoom ñaar ñi ñooy soldat suñ ko waxee rek yóbbaale nañ ñëpp. Sëriñ Abdou Salaam ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax yow suñ mbokkam bopp nga ci mbir yi nga bokk ak sëñ Abdoulaye Samb suñu cousin bi ni ma koy faral di waxee suñu jaam la boo xam ne kenn du ko jaay ndax jaam bu am njëriñ la wax dëgg yàlla su ko defee soxna Astou Ndiaye wax naa ko suñu yaay Thiané Cissé soxna Fatim Diop suñu yaayi bopp Adja Zeynab Gueye tey lii lépp wax dëgg yàlla mooy borom bis bi ñu ngi ñaan yàlla yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ak wér-gu-yaram ndax soxna su baax la li koy xale yi di tooñee du tëdd ci lal bi nekk sama kër si poté bi lay toog foo ko fekk mu ngi kaamil alxuraan day téye téere bi jukki bi di nelaw rek lal moom macha allah moo tax yàlla defal ko tawfeex gii nii kon ci tënk rek suñu Abdoulaye Cissé waaw suñu Abdoulaye Cissé mu ngi toog nee na këram matul semaine ne lu mel nii lañ fa def ba guddi ku bëgg lu baax la macha allah ne du dañ koy gërëm ndax li ko war rek ci la ne waaye dañuy seede ci moom sàkk ci mbooloo mi ñu boole ko ci ñi ñuy ñaanal ndax ñoo dëkkandoor bi ñu tuxusee Kër Massar xamoon na ko lu yàgg la yàlla dogal mu ñëw seet si ko fa ñu waxtaan boobu ba léegi li mu mën mu ngi koy def ci daara ji moom moomu Abdoulaye Samb li mu sonnagum ci daara ji ba mu ko sampeeg léegi mën naa am moom sonn ci lu toll noonu loolu dana leen ko seedeel ko bàyyi sëriñ mi mu ñaanal leen yàlla Abdoulaye Cissé ku baax la ak ñu mel ni ñoom te bëri ci jotaay bi tey jaamu yàlla ak bëgg lu baax sant ñëpp gërëm ñëpp waa kay ko defee rek comme noonu la rek suñu mbokk yi ñuy dëkk Sooram ñoom Abdoulaye ak ñoom Alaaj Tamak ñoom ñëpp xale yëpp nga xamante ni ñoom Babacar nga xam ne ay soldaaru ñoom As Baye Fallou sëñ Bachir xale yi lu sëñ Bass yëkkati ñu topp ci ànd ak moom ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax Katim tamit wax dëgg yàlla di chauffeuru sëñ Bass di xale bu am pas-pas xale bu jàmbaar macha allah ku góorgóorlu wax dëgg yàlla nee naa leen chauffeur moom ku yeboo di ko neexal rek ndax kooku moom mara day taali moom moo tax ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax ku jàmbaar la ku góorgóorlu la ndax yemul ci chauffeur rek wax dëgg yàlla su ko defee rek kon alaaj Baye Sëriñ waa jàngkat alxuraan yi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla alxuraan ji neex na lool man déwén damaa war a bokk de man foog ma dugg si waat si affaire yi parce que gars yi ni ma leen gisee waaye man li ma jaaxal ñoom ay xuseyri rek gars yi ay xuseyri rek la ñuy dóor fu nekk nii dafa mel ni Mouhamadou Xuseyri rek moo fi nekk man foog ma ñëwaat ci yeneen ba pare prochaine fois dama bëgg ñi defee ko neneen benn nit mu jàng ñetti façon qiraa at yi wuutee nga def Mouhamadou Xuseyri nga def Tablaani Abdul Basit ñett waaye bu leen ko jàpp si Xuseyri rek Xuseyri moom naa bu wàccoon Sénégal moom macha allah moom Sénégal bëgg nañ ko su ko defee kon Baye Serigne ñi ngi sant bu baax a baax di gërëm di ñaan yàlla di ñaanal ay soxnaam it suñuy yaay ka ca jiitu mooy yaay kër gi di suñu yaay xujja ñang wax dëgg yàlla di ku baax moom it ka ca topp suñu yaay Fama ak suñu yaay Faboy soxnaam yëpp ndax wax dëgg yàlla ak njabootam ñëpp rek ndax ñëpp ko jàppale tey liñ mën ni yëpp ak njabootam ñoo ko ci jàppale moo tax mu mën ko ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla nañ ko teewee ne ngeen di déwén li jub suñu borom la lu dëng ngeen jéggal ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa Léona Time Mohamed Ka mi nga xam ne moo yoroon dog yi ci jamonoy koor gi li ay montur la Baye Sëriñ benn ndaw bu nekk fële sa marché Sandaga di jaay ay montur moo teralee li jànkate alxuraan yi defoon na ko daaw mu jikko ren mu defaat ko dama bëgg na ngay ñaanal ko bu déwénee mu nekk leneen lu ëpp montur jànkate alxuraan yi ñoo moom lii Haji Moussa kaay leen ma jox leen ko benn bisimilah Haji Babacar yow lii sa teraanga la Sëriñ Mohamed Ka borom Léona Time
Aji Moussa Bey Baye Serigne Niang tegal nañ leen ku nekk benn kaamil ku la jox montur nee na la bul am jot de sëñ Mouhamed bisimilah waaw Idriss bisimilah sëñ Moussa bisimilah alhaaji bisimilah sëñ Mouhamed tabaarkàlla waaw lii teraanga la lii de mooy demal nga jàngi demal nga jàngi ñëwal nii kaay indi ko nii waaw ndax caméra bi jël ko lu baax kat tabaarkallaahu dañ koy wane bisimilah boole ko montur boobu waaw tabaarkalla sëñ Ousmane sa élèves yi nee na dañoo bëgg ci kaamil de nee na yaa moom yële ca kii ba tabaarkalla des na am na ku amagul ne Ibrahima Cheikh Ibrahima waaw ku la jox montur ne la takkal jox la ab kaamil moom lu mu la deseel ñëpp am nañ kaamil yaakaar naa de waaw kon nag bàyyi sëriñ yow mi joxe kaamil yi na sa aajo faju sëriñ Mouhamad ni montori doxee na ko say mbir doxee bu mu